de propagande bañ na ko ba moom Aïssatou Diop Fall ba émission bi jeexee dafa doon jubilé kontaan naan Ahmed Khalifa Niass mayul dara waa ànd sàmm jikko yi. jërëjëf non lii dina ma rey paa bi mayu leen dara paa bi mayu leen dara paa bi mayu leen dara. kon ngeen gis ni émission bii nii benn objectif la amoon mooy jaxase xel yi ak lëndëmal waaye ñoo ngi xaar dimanche prochain ndax moom ndaw si dina dalal waa ànd sàmm jikko yi pour droit de réponse ndax déontologie journalistique charte yi nga xamante ni moo tënki métier tasum xibaar moo ne boo dalalee ab doomi aadama bu yëkkati ay kàddu ci benn groupe mbaa benn jëmm kookee ñu joxañ baaraamu tuuma da nga koy may mu tontu ci même émission boobu noonu ngir mu indi ay leeral donc ñoo ngi observé lan moo lal émission bii nii bu dee Aïssatou Diop Fall moom c'est une journaliste corrompue bu dee koo xamante ni dañ koy fay ngir muy def ay émission tendancieuse lépp dina leer li ci kanam raw li bët kon taxaw solo bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.